li ci yéeni kay yegsi na ci studio bi Omar Bun Khattab Gueye lañ ciy dalal. Ablaye ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay fay kilifa di la ziar. ça va embouteillage la xawoon na tey non daa am oto bu tàkkoon ci péage bi. waaw ñu ngiroo nag. ngiroo waaw moo tax yegsi nga ak jàmm. waaw xam naa dañ lay bàyyi rek nga. ñu ñëw ci jukkil nii yéenekaay yi incha allah waaw mbokk yi yéenekaay yëpp tey jii dañoo xëy dellusiwaat ci Ousmane Sonko ak waaj gam yi waaj dem ci assemblée nationale yéenekaay bi di Walf Quotidien ëllëg ci àjjuma ji Ousmane Sonko dina dellu ci assemblée nationale ginnaaw ministre des finances ba mu fa jiitoo moom kooku lee di Ousmane Sonko ginnaaw ay laaj yoo xam ne Guy Marius Sagna ak yenn ci député laaj nañ ko waaye Ousmane Sonko dina régler ay comptam jëmee ci rapport Cour des comptes bi ak waa APR yuñ ci jiñ Ousmane Sonko ëllëg dina dem ci assemblée nationale fasee na leen a tiiñal waaye lépp loo xam ne fasee nag fa wax na ci bàyyi yittey askan wi yéenekaay bi di l'évidence ne li jëm ci mim réew di Sénégal foo laal mi metti rawatina li jëm ci wàllu ko mbay mi jëm ci wàllu ko njàng mu kayo yi waaye tamit jëm ci wàllu ko wér-gu-yaram geraw bi ma ngi fay takarnaase askan wi di jàmbat jëmee ci lu ne crise boobule moo tax président de la république kii di Bassirou Diomaye Faye ci yéenekaay bi di enquête ne nanu door ay waxtaan ndaxte réew mi jamono yi tar na te déggoonte amatu fi ndaxte jamono yi waxtaanu tëx moo dox ci diggante nguur gi ak syndicaliste yi le quotidien jox kàddu njiitu réew mi président Diomaye Faye ñuy waxtaan mu ne moo war ci jamono yi ndaxte moo doon farata ngir mën a génne réew mi ci ay jàmbat ak coono yoo xam ne ñi ngi ci soonu sukk ci noonu sax la ko waxee ci yéenekaay bi di 24 heures moom Bassirou Diomaye Faye ministre bi di Alpha Ba waxtaan na ak yéenekaay bi di l'info lépp loo xam ne goxoon na ko rek yàbbi na ko ci yéenekaay bi moom mi ñu dénk li jëm ci coopérative agricole yi mi ngi ci yéenekaay bi di l'info dem leen seeti ko moom kooku di Alpha Ba bàyyeegul kii di président Macky Sall moom yéenekaay bi di yor ak Cheikh Oumar Diagne moom Cheikh Oumar Diagne nee na li jig njaag kii di président Macky Sall moo di njaag ci mim réew di Sénégal ci jafe-jafe yi réew mi dund ak li jëm ci wàllu ko Cour des comptes ak sàcc gin sàcc alal réew mi mun a sàcc bu mag bi du kenn ku dul kii di président Macky Sall moom Cheikh Oumar Diagne moo ko wax ginnaaw yi ba muy daje ak taskatu xabaar yi démb ci yéenekaay bi di yor Sénégal ak réew mi fa mu jëm ak la nekk ci bitim réew rawatina sunu ko moomeel fan lañ ci toll yéenekaay bi di Le Témoin moo ci defuk laaj ci alalu Sénégal gi ñenn ñi jël ko def seen moomeel ca bitim réew ci mim réew di Sénégal yéenekaay bi di L'As dellusiwaat ci Sénégal ak réew meek ni muy doxee rawatina jëm ci wàllu ko kaaraange ak lamb ji L'As ne ginnaaw ba ministre de l'intérieur jëlee dogal ni ñi di takk der yi duñ demati ci arène nationale ñi di waa CNG ak waa lamb ji door nañu appui ci kanamu ministre de l'intérieur. di leen fàttali Serigne Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetoog ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu